أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi dellu si waat ak yéen ci seen jotaayu alquran ak koor gi. tey jii ñu toll si ñaar fukkeel bi jotaay ak ñaar incha allah muy sukar si koor gi. di ñaanal yàlla mboolem jullit yi nga xam ne ñu ngi ci xat-xat yal na leen yàlla xettali. mboolem way feebar yi yal na leen yàlla may wér. mboolem way tukki yi yal na leen yàlla sàmm aar leen ba ñu dellu siwaat si njaboot gi. mboolem way jiitu yi yal na leen yàlla jéggal te xaare leen aljana. ñi nga xam ne itam ñoo fi nekk yal na yàlla guddal seeni fan wéral seeni cër te nangu jaamu gi bàyyi leen fi ba si kanam. yàlla koor gaa ngi dem buy dem yal nañu fi bàyyi buy ñëwaat diwén yal nañuy fekk ci wér ak tal incha allah. mbokk yi ba léegi alquran mi ngi wax ak ñeen ci ñaawi jikko yi nga xam ne daf koy tere jullit yi. alquran démb ñu ngi yemoon ci laay ji borom bi di wax ne yaa ayyuha alladina amanu laa yaskar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum. yéen ñi nga xam ne yéen a wax ne gëm ngeen yàlla, lenn ci yéen bu mu mbalak lenn ci yéen bu mu reetaan ñenn ci yéen. mën naa am ñañuy reetaan ñooñu ñoo gën ñe leen di reetaan. kon daal jullit bi waxtu wuy xeebee wala muy reetaan wala muy doyadal ñàkk na xam kan mooy borom bi tabaraka wa taala, ndax bés yi dafay wëlbatiku te yàlla mi la may lim la may ba tax ngay reetaan loola mën na la ko xañ jox ko kan ko doon reetaan mu mujj nekk borom koom-koom ba yow nga féete woo fa mu féete woo woon moon. kon nag jullit bi alquran daf koy tere woo mu jikko yooyu. suñu premier point tey incha allah alquran day tere jëlloo moomul wa yanha ani sariqati. alquran day tere jëlloo moomul sàcc. borom bi ne wassaariqu wassariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalam min allah. mi ngi noonu suñu borom bi tabaraka wa taala nee na sàcckat bu góor bi ak sàcckat bu jigéen bi yépp na ngeen dagg seeni loxo. loola nekk ak fay ci li nga xam ne moom la ñu fàggu mu nekk seen mbugal lu jógee ko ci yàlla. kon loolu bu kenn wax ne l'islam dafa misaw na l'islam dafa soxor déeret. borom bi ci boppam bi wàcce l'islam nga xam ne moo bind mbindeef yi xam li gën ci ñoom moo dogalal mbindeef yi loolu nga xam ne atte lay doon bu simple boo xam ne buñ ko doon def konoon ñiy jàmbat sàcc ñépp daañ mujj kontaan, ndax jëlkat yi dootuñu ko sañ dootuñu ko ñeme. waaye ñàkk attewoo gi ñuy attewoo ñàkk attewoo l'islam moo ñu yóbboo loolu. xam nga defar sa alal ba mu baax am ko ñëw na ko doomet yóbbu ko di wonne ne moom moo la ko gën a bëgg, loolu dafa métti. moo tax borom bi ne sàcckat bi ak bu góor beeg bu jigéen bi comme ci mën a doon rek su ngeen ko jàppee dagg leen loxo bi, ndax loolu mooy pen bi mooy fay gi nga xam ne dafa dëppoo ak lim doon def moom. loolu nag mbugal lay doon ci moom waaye ci yàlla la jóge ko. yàlla moo xam li gën ci moom mu def ko mu àtte ko ci moom. kon suñ bëggee jàmm ba ku tegati sa alal kenn du ko jël, delluwaat ci àtte borom bi rek moo ci mën a dimbali. bu dul loolu du fi mos a jógee. waaye daal jullit bi dañ koo tere mu jikko jël loo moomul, jël alalu jàmbur. ñaareel bi point wa yanha an akli amwali nas bil batili.
mbokki alquran day tere ñuy lekk alalu nit ñi ci neen lekk alalu nit ñi ci neen borom bi nee na yaa ayuha alladina amanu la taakulu amwalakum baynakum bil batili yéen ñi nga xam ne yéen a wax na gëm ngeen yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala nee na bu leen lekk seen alal yi ci seen diggante ci lekk goo xam ne ak neen la waaw jullit borom bi ne wartu jikkoo loolu borom bi daf koy tere koo xam ne ku bari pexe la bari njublang am ci kàttan lool jamono boo xëyee rek ay plan la ngay def yoo xam ne nooy def ba récupérer alalu jàmbur yi lekk ko ci neen ndax leen waaw jaar fii jaar fale fexe daal ba jël alalu jàmbur yi di ko lekk loolu jullit du ko jikkoo alxuraan nee na jullit du jikkoo loolu ku koy def na nga ko bàyyi jullit bi daal na doyloo la muy liggéey lu mu tuuti tuuti bu lewee te dagan loola mën naa barkeel ba fajal ko ay aajoom waaye nag di lal ay pexe di lekk alalu nit ñi di leen nax jàpp na yaa ca nekk loolu mbugal dong la lay jural ëllëg te it yàggul kon daal yow jullit bi na nga fexe ba bul jikkoo jikko boobu mbokk yi alxuraan ba tey mooy ñeenteel bi point ci darsu tey bi wala ñetteel bi point alxuraan day tere lekk riba loolu nag bari na léegi lool yàllaa ngi naan yaa ayuha allazina amanu taqullaha wa daru ma baqiya min arriba in kuntum muminin yéen ñi nga xam ne wax ngeen ne gëm ngeen yàlla ragal leen yàlla yàlla nee na nañ ko ragal te ñu bàyyi ndesitu riba yi ñu bàyyi ko su fekkee gëm nañu ko kon ku gëm yàlla ku nekk rek waay na nga moytandiku lekk riba waaw la góor gu baax ga waxoon yal ko yàlla jéggal mu ne kollub riba gubu mboq la rafet futti lakk ñaaw futti lakk jarta ñeexee borom kon nag yow mi nga xam ne yaay lekk riba na nga yëg ne bénéfice boo ci mën a am mbugal la lay juróon kon riba baaxut borom bi nee na jullit bi bu mu jikkoo di lekk riba ndax loolu daf koy jural am mbugal ëllëg lu mu neex neex rek nanga ko bàyyi ndax loolu dëppoowut ak sa bëgg-bëggu borom loolu du jikkoo bi alquran di sant jullit bi alquran dafay tere jullit bi mu jikkoo lekk riba mbokk yi ñeenteel bi point ba tey alquran day tere tooñ az-zulm day tere ak tooñ timit bari na léegi lool tooñante bari na te borom bi nee na waqad xaaba man amala zulma ñi naa mu ne dëgg perte na ñi naa mu ne ki nga xam ne dafa yenu ay tooñ yowmal xiyaam bu jotee dana am ñoo xam ne buñ ñëwee la ñuy andi ñoom ay tooñ rekk lay doon ñépp yene seen téere jëf nekk ay tiyaabo nekk ay mbégte nekk ay xéwal yow nga ñëw sa téere jëf daal di nekk ay tooñ ñëw yowmal xiyaam fekk kii da nga koo dóoroon kële da nga koo xasoon kële da nga koo saagawoon kële da nga koo jëwoon kële nga yàqoon deram kële da nga lekkoon alalam comme na ko hadis ba jàngale ba mu jeex nga ñëw nag yowmal xiyaam doo am loo fayee ndax foofu moom amul xaalis lenn daal mooy mën a am say tiyaabo yi nga doon sonna am moom la ñuy jël di ko fay ñi nga xam ne ñooñee nga tooñoon ñooñee nga xam ne ñoom nga jëloon seen alal ñooñee nga xam ne ñoom nga saaga woon sa tiyaabo yi nga indiwaale yowmal xiyaam tiyaabo yooyu la ñuy jël di ko fayee ñooñee suñ demee ba say tiyaabo jeex ñuy jël ñoom ci seeni bàkkaar di la ko dottil yow mi nga xam ne yaa andi woon ay tooñ bàkkaaru ña nga tooñoon moom la ñuy jël di la ko dottil suñ dottee ba seeni bàkkaar jeex ñoom
ñu door laa kunta ba nag biir safara wal iyaasu billah yàlla ci yàlla musal moo tax suñu borom bi ne bokkul ci jikko jullit bi muy jikko tooñ ñëpp dañuy ñëw yowmal xiyam andi seeni téere jëf mu nekk mbégte ak xéwal yow nga ñëw mu fees del la ki tooñ moo tax borom bi ne waqat xaaba man xamala zulma dëgg-dëgg perte na ñu ne kan mu ne ki nga xam ne dafa ñëw yowmal xiyam andi ay tooñ kon mbokk yi nañu moytandiku bu baax tooñ te moytandiku bu baax tooñante ci suñu biir darsu bi gàtt na ñu ngi koy yemale foofu di wax ne lépp li ci jub ci baaxu yàlla la lu ci dëng la ci man mii la maa ngi jéggulu sama borom di ko jéggulu mboolem borom xam-xam yi kàddu gaa ngi doon jóge ko fii ci Liberté 6 ci Ndakaaru seen àndoon ngeen àndoon ceeg seen bokk seen xarit seen taalibe Mouhamadou Moustapha Wilane di wax rabbana la tuaxisna in nasina aw axtana allahuma salli wa sallim annabiyi al ummiyi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima